maa ngi xaar nag ba Halima Gadji benn nit génn fi naan dangay def discours waxoon na leen boppam kenn dimbaliwu ko Sénégal ngay nekk di dund kenn du la dimbali kenn du la yéene jàmm kenn du la bëgg nga wax leen sa problème ñu lay soofental nga wax leen sa problème duñ la sax lijjanti léegi nag bu leen bàyyi ba nit ki dee ngeen di def ay discours ak di triste ak di jooy ak di wax waxu saytaane ak waxu publicité ak rambaaj ak yu ma xamul yooyu waxoon na leen boppam nëbbu leen dara wax leen mooy kan moo tax ma ne Sénégal jarul sax nit di nekk di leen wax seen bopp ndax yow da ngay wax nit ña sa bopp ci wax googu nga leen wax sa bopp ñu retourne ñoom war laa jàppale ñu lay xas di la wax ju ñaaw ju bon seen jikko yu ñaaw yu bon yi tànka bàyyiwu leen ko ngeen soxor iññañati bu nit di dund du ngeen ko yéene jàmm bu nit nekkee ci naqar wax leen naqaram yebbi naqaram pour sax mën a feex xolam feex ngeen yokk ko xol buy metti nekk ca commentaire ya di ko bindal lu ñaaw nekk ca commentaire ya di ko wax ju ñaaw comme nag yéen amu leen éducation de base xamu leen nit yéen du ngeen mës a xam kenn yéen pour yéen nit ñi ay bàll puuti yu jóge fee rek ñëw lañ nan ngeen di juger nit ci colinam ngeen di juger nit di wax ci moom lu ñaaw ngeen soxor tant que seen jikko yu ñaaw yi bàyyiwu leen ko saa yu yàlla yeewoo won leen boppam rek ngeen di triste te kat li ma ci gën a metti mooy triste geek yërëmtalu geek kii gi yëpp ci bees bi nii bàyyi leen fii ba suba ñu nekkaat ci seen yëfu kii ya ñu nekkoon rek ñu nekkaat waaw yàlla baax na comme nag yéene wantewu leen jàmm bëggantewu leen ku nekk di won sa morom ne maa la gën a ñaaw laa meñ maa la gën a réew maa la gën a saltay wax maa la gën a mën a daal rendeeku ak di mer continuer noonu rek yàlla moom fa mu nekkoon mu nga fa jugu fa léegi nag bu ma fi gis kenn ku génn naan moo baaxoo nag moo ŋàppateeg moo ngóolooli Sénégal moom ku dee baax waaye kuy dund ñu bonal la turum tuc ngeen ko def ko affaire yu soxor yu metti ñii di ko liggéey ñii di ko fakastal ñii di ko faagaagal waa dama ne après lan ngeen ciy jële loolu noonu te man ñi lay xas démba boo deewee ñoo lay jooy tey ñooy wax ci yow lu baax ngeen hypocrite égoïste naafeq saytaane fimista rambaaj yéen daal nii ngeen di dundee kuy dund du ngeen ko yéene jàmm du ngeen ko bëgg di ko wax lu ñaaw lu bon ngeen di teg ci daram waaye bu xesee ba dee ku ne di paccal foroxal di jooy lu ngeen di jooy bu fi kenn génn di ko jooy parce que seen ronkoñ yooyu baaxul ci moom ñaareel bi mooy bu fi kenn génn naan baaxoon naag moo nga pateeg moo ngoo looli yéen buggu leen kenn ko dul seen bopp sax buggu leen ko yenn saay Halima nag moom liggéey na liggéeyam moom ba wuy ji suñu borom moom ku nekk nag ku xalaat ne nag doo dee lu la neex defal waaye dee moom du jaas te demal maa ngi ñëw la te fi mu nekk nii moom jiitul maa ngi ñëw la rek ndax fi mu nekk nii moom axiru samaan lañ nekk ku ko xamee noonu nag baax na ku ko xameewul noonu nag lu la saf defal yàlla baax na